Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk yi ñu teewlu yëpp ci turu jawriñu Cheikh Ibra Fall ji Sëriñ Amdi Xadi Fall ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéey maamam bi mu yóbbu ko fu kawe njortam ànd kook taalibe yëpp di jottali am nuyoo bu sell akub siyaar bu bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom kattanal ko yàlla wéral ko yàlla téye aw fanam ba li yéeneem ci liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bii mu def ci lu kawe njortam te ànd kook nun taalibe yëpp waaye di jottali am nuyoo akub siyaar mu jëm ci mboolem njabootuk Serigne Touba gi di leen ñaanal yàlla wéral leen yàlla sàmm leen te aar leen yàlla mottali seen yéene di nuyu nag ak di sant ak di gërëm njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ci li ñuy wax li nu weesu lépp ak fi nu toll xam ni nee lépp rafet na lépp jub na ndigal loo xam ne nii rek egsiw na fi moom jàll si njaboot gi te sëriñ njaboot gépp maase nañ taxaw ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni kon sëriñ bi mi ngi wax ni mi ngi jottali ak cant mi ngi jottali ay ngërëm waaye mi ngi leen di ñaanal yàlla sama borom taxawu leen yàlla yokk seen man ak seen kattan ba lii seenu bëgg lépp sunu borom defal leen ko di jottali kàddu yoo xam ne nag ndigal la loo xam ne gannaaw bi sëriñ bi santee mboolem taalibe yi fu nu mën a ne ci réew mi ak bitim réew muy ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci moom jëm ci jëwriñam ji ñu dendal muy sëriñ Omar Seck di général Omar Seck di alali maam Cheikh Ibrahima Fall jëwriñu alali maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi wax ne mi ngi seereel taalibe yëpp ak cant ak i ngërëm loo xam ne jóge na ci moom jëm ci moom sëriñ Omar Seck mook mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ci kuréeluk alali maam Cheikh Ibrahima Fall li ko waral nag mooy yitte ju mat sëkk joo xam ne am nañ ko ak dogu ak farlu ci mboolem li nga xam ne sëriñ baa ngi leen koy digal ñu di ko taxaw na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal am ndigal nag loo xam ne dafa bàyyi koo waat ci moom jëm ci jaar ci Omar Seck mii muy général jëm ci mboolem kuréeluk alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw ndigal li nag jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy tabaski yi sëriñ bi wax ne jox na ndigal Omar Seck mu yaatal ko ci mboolem ñi mu séqal liggéey boobu bii ñu taxawu liggéey tabaski yii nu raw na nga xam ne noonu lañ ko daa taxawoo ba bu nu àggee sa war koo mën a jébbale nu àndi ko jébbal ko sëriñ bi mu teg ko ci loxol ki tax mu jóg di Cheikh Modou Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko sëriñ bi wax ne na mu ko bëggee waxoon na ko ci ak yaatal mu jëm ci mboolem taalibe yi mu mel ne kon nag ñoom alali maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo amaat nag seen sasu bopp seen ñu war a waaj nag seen waajtaayu bopp mu jëm ci yokk taxawaay yi nga xam ne naka jëkk daanañ ko am ci ginnaaw jëwriñu Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne ñoom la ñu liggéeyal ba am seen ngërëm ñu xam ne yoon wi moo baaxoo jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ja kon nu xam ne lépp lu nu mas a def nu won ko gannaaw te xam ne li ci sunu kanam moom dafa war saa su ne di gën di yokk di gën di taaru di gën di mel na nga xam ne noonu mooy bëggu sëriñ bi sëriñ bi wax na ne ku yokkut yaa wàññi te Cheikh Ibra Fall moom li mu baaxoo mooy yokk rek wax na it ni ku jëfi mbooloo am jëfi mbooloo kon nu feexe ba xam ne rawante bi mi ngi ci ñu jël sunu lépp jox ko sëriñ bi gannaaw ba nu jaayanteeg moom te muy dëgg ci nun nu bañ koo dencal dara bañ koo nëbbal dara lépp ñu jox ko te xam ne moo ko moom alalama alali maam Cheikh Ibrahima Fall moom tekki na lépp wax nag fu mun a yàgg ab diir jëfa ak seegul jëf ji bu ñëwee dëggal ko mbaa mu toxal ko yéen nag seeni wax seeni jëf dëggal na ko ndax lépp lu ngeen am ñeel na sëriñ bi kon sëriñ baa ngi leen di soññi góor ak jigéen mag ak ndaw
yéen ñi ci biir réew mi waaye rawatina nag yéen murit yi nga xam ne yéen a féete bitim réew te liggéey bu fi mas a teew ngeen am ci taxawaay boo xamante ne bii taxawaay bu mat sëkk la sëriñ baa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom kattanal leen yàlla wéral leen yàlla yokk seeni man ak seeni xéewal ba lépp lu ngeen mas a jëfal Cheikh Ibra Fall ci li weesu ngeen man lu ko raw ci liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ Amdy Khady Fall santaane te sant leen ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer.